asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal di ñaanal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp di nuyoo ko ziare Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di ñaanal ak ziar bu baax Serigne Tako Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala maa ngi nuyu Serigne Assane Ka maa ngi ci Touba Ndiliki di ko ziar bu baax te di ko ñaanal. waaye di beral nuyoo ak ziar itam Serigne Khalid Mbacké ibnu maam Thierno Birahima Mbacké maa ngi ca Daaru Moxti ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu njabootuk maam Thierno Birahima Mbacké yëpp kon buñ nuyoo Serigne Khalid rek te yóbbaale njabootuk Daaru Moxti gépp soxna maam Ami Mbacké Dendey moom Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacké moom itam mi ngi fii ci Touba Daaru Khoudoos maa ngi koy nuyu di ko ziare di nuyu Serigne di nuyu baax soxna maam Bousso Mbacké Tamba moom Alaaji Falilu moom itam mi ngi ci Touba ñu ngi lay nuyu baax soxna maam Bousso noonu laay nuyu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahad ak magam Serigne Sidi di nuyu Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Sohibou ak magam Serigne Cheikh Say Mbacké ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax nuyu boobu ziar bi nag buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp Oustaz Birane Gueye doon ku ngeen xam fii ci Al Azhar waaye di ku ngeen xam ci rajo UCAB bi foofee ñu yemoon ci julli yi nag moom lañ fas yéene àndaat ak Oustaz ginnaaw bi mu nuyoo ba noppi ñu àggale li desoon ci julli gi buñ ci noppi nag jëm ci wàllum njàpp mi Oustaz wala maa sori mu bàyyi la nga nuyoo. Sëñ Abdou Lahad maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di tàmbali nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko te sàmm ko ak mboolem xulafa yi Serigne Touba yi njabootu Serigne Touba gi di nuyu rakkam Cheikh Mamour Mbacké Mourtada di nuyu soxna Ami ak soxna Paul Mourtada waaye di nuyu Serigne Khalid Mbacké maam Thierno Birahim Mbacké ak mboolem kuy teewlu rajo UCAB ak foo mën a nekk ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu mel ne tey fi ñu bëgg a tàmbalee rek mooy lu ñuy wax wàññi ci julli ma bëggoon a xam jëmmi wàññi ci julli mooy lan kañ la war nu ñu koy defee ginnaaw boo ñëwee ci nuyoo bi. Cheikh Abdou Lahad ñu ngi woon ci buntab julli muy jaamu yàlla gi gën a màgg gannaaw bi nit ki gëmee yàlla subhaanahu wa taala tomb wàññi julli sunu boroom ni ñu ko waxee woon ca bee jàll bi mu farataalee julli ci ay jaamam mu nekkoon njëlbeen gi juróom fukki julli yonent bi sàkku ci boroom ba mu nekk juróom waaye boo jëfee juróom yi sunu boroom fay la yoolab juróom fukk juróom yooyu yonent bi jàngale woon julli gu nekk ak ñaata rakk mu jullik suba ñaar gannaaw boo defee naafila yi ci ku jiitu muy rakkatul fajr jullik tusbaar ñeent ak naafila yi mu àndat julli tàkkusaan ñeent ak naafila yi mu àndat julli timis ñett ak naafila yi mu àndat julli gee ñeent ak naafila yi mu àndat kon loolu mooy julli juróom léegi sun boroom ci mbaaxam ci coobareem julli yooyu nekk ñeenti rakk muy tusbaar ak tàkkusaan ak gee mu def ci ak jàppandi ngir nit ki jullit bi bu nekkee ci tukki jóge ci barab di dem ci barab sun boroom defal ko woyefal julli ñeent yooyu mu mën koo julli ñaar rakk julli timis ak gu suba moom na meloon lay mel kenn du ko wàññi waaye julli tusbaar julli tàkkusaan julli gee sun boroom def ci woyefal jullit bi mën koo julli ñaar rakk wala alxuraan tegtale ne ko laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru sunu boroom ne du nekk bàkkaar ci yéen du nekk tooñaange ci yéen ngeen wàññi julli muy ñetti julli yooyu julli gu nekk ñu def ko ñaar
benn xadis boo xam ne Ya'la ibnu Umayya moo ko doon waxtaanee ma ko Umar ibn al-Khattab waaye bi ñu laaj yoon saasam ne ko yombal googu sa borom yombal te nit ñi am nañ kóolute te diggante yi tukki bi mettitul yonent bi dafa leen wax ne sadaqatun tasaddaqa allahu biha aleykum faqbalu sadaqa ab sarax la bu leen yàlla defal muy seen borom kon sarax bi leen yàlla defal nangu leen ko mooy yàlla moo baaxee jaamam yi jullit ñeenti rakka ñu def ko ñaar buñ nekkee ci tukki booba nag mooy na nekk tukki bu dagan tukki boo xam ne nit ki jullit bi bu koy tukki yéene wut dem tukki ngir mooy yàlla waaye tukki bu dagan la dox yitte wala seeti mbokkam jullitam yu mel noonu nga xam ne dagan na loola ci la ko lislaam may mu wàññi julli waaye diggante bët ci ngir miñ nekk mi Maalik mu war a mat juróom-ñett fukki kilomètres yu teg nga xam ne julli bi dana ci mën a wàññi julli loola it buy tukki bu fekkee kii tukki bu génnee dëkk bi mu dëkk rek mën naa wàññi julli bu fekkee tukki bi avion lay war lay yéeg bu boobaa mën naa bu demee aéroport foofa lay tàmbalee wàññi fekkee oto lay yéeg oto bi génne dëkk bi ba taqali ko tooli mooy kër yi ñu dëkkee ci dëkk bi foofa la tàmbali gi wàññi gi di tàmbalee kon daal mooy boo génnee dëkk bi nga dëkk rek mën ngaa wàññi nit kii wàññi nekk dëkk bi mu jëm bu fa amee soxna te jot faa fanaan foofa day mel ni ab dëkkam la dootu fa wàññi julli mooy kon fi ngay wàññi julli mooy fi ngay nekk gan nga xam ne amu fa soxna amu fa kër goo jot a fanaan waaye boo fa amee soxna rek jot faa fanaan foofa day mel ni sa dëkk kon doo fa wàññi julli kon loolu mooy ni suñ boroom yoonalee wàññi julli ak diggante bi ak fan lañuy tàmbalee wàññi julli kon Cheikh Abdoul Ahad day mel ni tënk googu niru leen dana mën a doy ci wàññi julli incha allah. kon tey su ma déggee li nga wax mooy tisbaar la ñu sañ a wàññi ak tàkkusaan ak gee. waaw ndax mooy julli ñeent. waaw julli ñeenti tàkk yi lañ sañ a wàññi ñaar def ko ñaar. beneen bi ma bëgg a laaj itam mooy nga ne diggante bi bu tolloo ci ñaata kilomètre ci suñ jamono ji lay doon. maanaam juróom-ñett fukk yu teg ci la ñuy wàññi julli masalan boo jógee woon Touba jëm fu mel ni Thiès waaw te amoo fa kër goo dëkk masalan amoo fa soxna boo demee foofa sañ ngaa wàññi julli. maanaam diir bu li nga fa nekk ngay wàññi julli gi daal. bu fekkente ni tukki bi da ngaa yéene ne doo fa am lu ëpp ñetti fan. waaye bu fekkee day am lu ëpp ñetti fan doo wàññi julli waaye man wàññi gi man ngaa wàññi julli te ëpp fa am fa lu ëpp ñetti fan mooy boo yéene woon dem Dakar ne yitti ji ma fay dox daal du man ñetti fan nga tàmbali wàññi dem yitte ja lijjanti kuut nga xam ne ñu ne la suba nga toog suba lijjanti ko ñu ne la waat suba nga xam daal ba ngay jóg yow li nga yéene woon mooy doo fa am ñetti fan waaye dem nga yitte ja te lijjantiku ba mu ëpp ñetti fan boobaa mën ngaa continuer sa wàññi ndax ci njëlbeen nga yéene woon nga ne doo fa am lu man ñetti fan. xam nga sax itam ma bëgg a laaj loolu mooy comme sama classe yi mën nañu jóge fii ne tey kat dañuy dem Dakar waaye suba la ñuy ñëwaat rek incha allah waaye bu ñu demee ñoom dañuy gis ne julli yëpp ni ñu daan jullee rek lañ koy jullee léegi boobaa ndax dafa am wàññi gi farata lay doon ci moom wala su ko neexee la ko def su ko neexul du ko def. maanaam wàññi gi sunna la
waaw bu ko neex mën na ko mooy bañ a yàlla def. moo ko may comme ni ko indi jàngalee yàlla moo ko may ab jaamam day mel ni cadeau bu la yàlla jox indi saam ne kon nag cadeau bi yàlla boobu neexalu bi yàlla boobu nañ ko jël na ko jaam bi jël mooy doonte benn bés la julli ñeent rakk yi mën ngaa yéene def ko ñaar ndax diir ba nga fay am du man ñetti fan waaye soo ko defu tam du ci yàq dara. ndax boo gisee ku mel ni góor yàlla Cheikh Mouhamadou Moutada moom bokkoon na ci sunna yim fonkoon lool mu nekk jëm tukki ñaar lay julli waxtu yi ci ëpp waaye ku ko deful moom du ci yàq dara. waaw du ci yàq dara kon léegi loolu de moom daa mel ne leer na muy ñu war a wàññi. tey wàññi ga bu fekkee da ngaa dem ci jàkka joo xam ne kay jiite muxrim la da ngay matal bu fekkee kay jiite. fa la dëkk. da ngay matal yow muy tukki. kon bu fekkee da ngay julli ci jàkka ji nga dem fekk gi julli moom fa la dëkk du fa gan. waaw kon bu waa yow da ngay julli ñeenti moom bu julli da ngay matal. kon loolu mooy wàññik julli. moom it wax nga kañ lañ koo kiyal. ni mu def ba ñëw mooy yuntu salasam sunu alxuraan moo wàcc ci jamono ji nga xam ne yunti bi mi ngi nekk ci ay xare diggam ak yéefar yi ndax aay bi loolu tënk mooy bu fekkee da ngeen ragal yéefar yi fitnaal leen mooy ci ab xare wala cib tukki mooy julli ñeeg yéefar yi di xeex waaw julli ñeent rek mën nañ ko def ñaar ndax boo boobaa comme salaatul xawf gay yonent bi jàngale woon nga xam ne day ànd ak mbooloo mi julli ñaar rakka ñooña dem sëlma ñooña daal di mën a dellu ci xeex ba ñeneen ñëw ànd ak moom ñaar rakka yi des wañ julli ndax fa nga def léegi gisaat naa ba tey ci ñi nga xam ne dañuy julli njëkk waxtu bi di jot. waaw comme tey ji ma ne man de suba ak jàmm damay génn dem dëkk sàngam. waxtu tisbaar bi jotagut nag waaye léegi mu jot mën naa julli bala moo jot yu mel noonu yooyu ndax yoonal nañ ko. waaye yooyu moom fekkente ne nodd nañ. mooy waxtu yu dugg na waaye fekkee loolu amagut moom mën ngaa dem fa la waxtu dawee nga julli. fa la waxtu dawee Sénégal nag dañoo am jafe-jafe yi mooy boo amul sa warukaay bopp. jafe-jafe it otoy transport yi mooy jafe-jafe bi ñu am mooy ñoom taxaw julli boole wuñ ko ci seenam liggéey. taxaw julli. ñaare mën nga caa xuloo sax waaye dawal ba mu yàgg nga ne sëñ bi waxtu jot na tax julli sëfar bi dégg ko nangu ko wala apprenti bi moom bëriwut ci suñ oto transport yi daw Sénégal moom bëriwut ci bu dee sa daameel bopp nag na nga yor moom fa waxtu jotee mën ngaa julli te it nag oto yooyu buñ xamoon li ci nekk moo gën a wóor mooy waxtu yàlla daal fu mu jotee ñu gaare julli ñay julli ndax lañuy tardé du ëpp ñaar fukki minute te it nag doonam jaam ba noppi yàlla farataal ceew jaamu yàlla waxtoo jot nga sàggane koo xam ne sak tayeef la mooy dangaa war ne daal sama liggéey moo ma gënal taxaw julli jéye mën na ca am de nga yóbbaale borom julli te loolu wóorut léegi bu fekkee ne yow da nga yéeg ci oto boo xam ne oto jàmbur la misaal tey am na ñoo xam ne tey dañuy jógee diggante réew ak réew. ci oto yi la ñuy jaar. te ña yor oto yi mën naa am sax duñ ay jullit. bay sañ a taxaw di may kenn. léegi bu boobaa yow nooy defe loolu da ngay bàyyi ba yegg wala. waaw xam nga bu boobaat mooy départ yi dana am heure dana am it fu ñuy escale. mais boobaa bu dee ci biir réew moom mën na sa ko bu fekkee yow da ngay tukki te tukki li du tukki bu jamp mën ngaa dàkk heure yoo xam ne julli du la fekk ci yoon wala julli bu la fekkee ci yoon da nga mën a fekke waxtu wa ci misaal boo waxtu suba nit ñi tàmmee tukki fajar nga xam ne oto ci bëri bu ñu xasee nekk ci tisbaar duñ taxaw julli waaw bu fekkee du yitte ju jàmp mënees naa nit ki mën naa dàkk ndax xamoon naa ko doon def nga xam ne moom daa mujj bàyyi tukki fajar day tëdd dallu ba 1 heure du matin mu jóg dem gaaraas dugg oto balaa julli subaa jot mu àgg fu mu jëm bu ko defee nga xam ne waxtu du ko fekk ci yoon
boo jógee suba itam yooni sori tusbaar mën naa mbala àgg nga àgg wala bu àggutim moom da nga mën a julli ndax safar bi dana sonn dana taxaw dallu ndax mëneesut a yenn daw bu booba nga mën a julli. waaye daal bu la rëccee moom mën ngaa continuer ba yegg fa nga jëm. waaw ndax bu boobaa moxtaar bu dee tusbaar ji moxtaar moo lay rëcc fekkee amoo ci pexe moxtaar mën laa rëcc waaye balaa tàkkusaan bee jeex mën ngaa julli boobaa. xam nga tax ma laajal loolu mooy am na ñoo xam ne dañuy dugg ci camion yi war a départ Sénégal jëm Burkina Faso. ñii war a départ Sénégal ñoom ci Espagne sax dañ fay dem. mais xam nga loolu du doon benn waxtu wala ñaari waxtu wala ay waxtu ngay am ci yoon wi. waaye nag bu dee man oto yi ma xam ci ñiy dem réew mooy oto yi faw ñu taxaw julli ñooñu problème boobu. oto bi yi am problème mooy oto yi di transporter nit ñi. nga xam ne ñoom ab xaalis la ñuy wut. bu teew ñoom moom ñoo mënta may nit ñi fu ñu taxaw julli waaye bu dee oto yi génn réew moom. rawatina sax oto yi fi dëkkut moom. ñoo ëpp respect ci nit ñi ñoom waxtu julli jotee dañuy taxaw. da ko bëgg a julli demal julli. léegi ba tey ñu ñëwaat ci wàllu julli ci kaw luy dem. waaw bu dee julli ci lu mel ni avion wala bateau yooyu dagan na. nuñ koy defee kon. dagan na bu boobaa da ngay julli comme ni ngay jullee bu fekkee mën naa nekk am nga place boo mën a jullee comme ni ngay jullee sa néeg wala ci jàkka ji li ci ëpp solo mooy bu fekk njëlbeen gi na nga jublu penku na nga jublu xibla ngir tàmbali sa julli ci bii boo jubloo xibla nag li nga dugg di walbatiku bu fekkente ne mën ngaa bu walbatikoo nga mën a walbatiku jubloog penku baax na boo ko mën tim fekk ci njëlbeen yow jubluwoon nga penku bu la wóoree tim ne bu dee avion bu déparé balaa waxtu wee génn dana wàcc mën ngaa néggandiku ba waxtu wi ba wàcc nga julli waaw loolu mën naa nekk waaye julli ci avion daal wala julli ci bateau lépp dagan na mën naa nekk. kon daal mën nañoo jàpp ne. waaw ki nga xam ne moom day tukki. waaw nekk ci avion wala mu nekk ci bateau yu mel noonu. day dàkk xibla gi. waaw penku ak xibla nag bëggoon naa nga leeral ma ko de ba xam benn la. penku ak xibla. waaw benn la. benn la wolof ñooy naan penku rek. waaw mooy xibla gi mooy kaaba ga rek la ñuy dàkk. waaw kay wolof yi dañoo jàpp ne kaaba gaa ngi ci penku. moo tax ñu ne penku mooy xibla gi. léegi nag foofu it bu dee ci ay kër ay kaw terrasse wala kaw étage foofu it ni ngay jullee suuf noonu lay daganee. kon yoon la daal moom nga jullee ci kaw doo am julli. muy fan mooy bu doon ci kaw kaaba ga. kaw kaaba di su fa julli. ndax doo jublu xibla. kaw kaaba ga boo doon julli doo am julli ndax jubluwoo xibla. ndax ci xibla gi nga taxaw. ci kaw xibla gi ci nga taxaw. ndax kaaba ga lañ war a jublu te yaa ngi taxaw ci kaw kon jubluwoo xibla. waaw waaye feneen foo taxaw ak lu mu kawe kawe jublu xibla mën nga am julli. kon daal julli ci lu jokkaloog suuf moom dara nekku ci ba ci lu nekk ci kaw sax far. waaw dara nekku ci ndax léeg-léeg nga dem ci dëkk yoo xam ne jàkka yi dañuy am étage ci kaw. dañuy am étage ci kaw nga xam ne day am benn salle ci suuf nekk jàkka ji amaat beneen salle ci kaw. ndax espace bu yaatu lañ doon am ñu def ko étage. bala ñoo génn foofu it am na benn laaj mu bëgg a laaj dama gis ñoo xam ne bu nekk ci seen kër. dañu roy jàkka ji. dañu topp ci jàkka ji. nga xam ne jàkka dafa nekk ci koñ bi. waaye bu ñu liqaam rek ñoom itam dañuy gaaw jóg taxaw. bu imam bi di julli ñuy ànd ak moom loolu ndax mënees naa nekk. loolu moom li gënut li gën mooy nit ki jógee këram dem ci jàkka ja. bu fekkente ne jullik àjjuma nga xam ne jumaa ji daa fees li gën mooy ñu jokkale sàppe ya. ñu jokkale ko nag dañuy dàkk ker yi fu waaye tollu julli loola. mën naa nekk ci bu fekkente ne mën nañoo teewlu imam bi kàbbar yi mi kàbbar ak rukkoo yooyu yëpp ñu teewlu ko waaye jafe-jafe ba ci am mooy boo nekkee foo gisatul nit ñi bu courant coupé dootoo xam fu julli ga toll booba jafe-jafe bi nga am mooy noo àggale sa ju ndax dangaa wutoon sa imam ba noppi léegi te imam bi sëlma la wut sañoo ber sa julli bopp sañatoo ber sa julli bopp léegi te courant coupé na te léegi déggatoo julli ñi nga doon topp foofu mooy jafe-jafe moo tax nit ki daal jaam bi daal
bu jegee jaamukaay yàlla daa war a dem ca fa nit ñi jullee mu jullee fa bañ a toll ak biir këram. nga xam loolu jigéen ñi sax ñoo ëpp liñ koy def ñoom. jigéen ñi ëpp ñu koy def. gisaat naa it ba tey lenn ci comme yéen ñi nga xam ne da ngeen di jiite ajuma ak yooyu. am na ñoo xam ne buñ dikkee dañuy dàkk ca kanam moom minbar ba. loolu it gënut. xam ne dañuy jiitu ci imaam bi kenn du ko jiitu. moom waxees na ko ba tàyyi waaye nit ñi ba léegi bàyyuñu xel mooy imaam kenn du ko jiitu. comme am nga foo mën a taxaw ci wet gi. am nga fu mën a taxaw ci gannaaw gi ndax jumaa moom fu mu mën a nekk lu jumaa ji fees wet gi wetu ndeyjoor wetu càmmoñ am na foo mën a taxaw ba doo jiiti imaam gannaaw ga am na foo mën a taxaw ba doo jiiti imaam kon gënul nga dem ci kanam imaam dafa taxaw. am na ñoo xam daanaka dañ ko def mooy farata ñoo dañoo sax place ca kanam moom daanaka buñ dikkee ca kanamu jàkka ja la ñu dem. bëri nit jumaa ji ci mucc kay bëriwut. jumaa ji mucc kay bëriwut xanaa jumaa ju ñuy saytu di ko tere. waaye bu fekkee dañoo bàyyi rek nit ku ñu fu leen neex dal moom dana bëri ñoo xam ne ci kanam imaam la ñuy dal. kon daal loolu gën ku mën ku nekk daal di féete ginnaaw imaam bi moo gën ngay féete kanam moom waaye kenn du ko jiitu. ñi nga xam ne bu ñuy julli duñu yem ci julli gi rek faaw ñu jaxase yu ci bokkut moo xam dañuy bari ab yëngatu wala ñu bari ab randu kii ñëw wala nga puus yooyu noonu ndax yoon la. ak jaamu yàlla. li gën a foor ci jaamu yàlla yi. ci misaal nit ki bu nekkoon ci kanam kum fonk rek teggin yañ ko sant foofa mooy mu néewal ab yëngutoom ànd ak dal rawatina nag li ngay def nga di ko def sa kanam boroom kon foofa ak dal lañ fa soxla te dal gi daa bokk ci julli gi mooy xusoo gi mooy ragal yàlla gi nga xam ne ngay teewlu bàyyi lépp xam ne sa boroom nga jàkkaarloot kon yëngatu bëri beeg liy niru foog am ñoo xam ne dañuy xool seeni montre ak dugal seen loxo ci poos ak am ñoo xam ne am nañu yàgg sax boot seen loxo ci seen gannaaw ak yooyu yëpp bokkul ak xosoo mooy nit ki daal buy julli na xam ne ci kanam boroomam la taxaw di jaamu yàlla. te li muy def moo gën a màgg ci mboolem jëf yi. damay seet tam yenn saa nit ñoo xam ne bu ñuy julli bu ñu waree sujjóot dañuy lal seen loxo mbubb bi sujjóot ci. loxo mbubb bi. maam tey ji man ma sol ab baylaat bu rëy. waaw léegi jullikaay bi ñu lal nii. waaw bu ma ci taxawee. bu ma sëkkee sama bëti oom yi. moo fi jullikaay bi yam ñooy tolloo. léegi bu ko defee man sama jë ci karo yi laa koy teg. léegi nag teggu ko ma wate ci karo yi moo tax sama baylaat bu yaatu bi lay xaw a lalaale loxo bi sujjóot ci kaw baylaat bi. loolu lépp mooy àddina dugg nit ñi rek àddina ndax jaam bi jaamu yàlla waxuma la karo mais bu doon suuf sax sa jëbi ci suuf si nga ko war a teg comme li nga lal si jaada gi mënoo ci taxaw sujjóot ci kon li la war mooy nga sujjóot ca suuf bu dee karo nga sujjóot ci karo yi bu dee suuf nga sujjóot ci suuf yi xam ne sa boroom nga koy defal sa boroom nga koy defal kon jarul laal loxo yi mbubb di ca sujjóot mooy li la war mooy sujjóot ci karo yi wala bu fekkee suuf la nga sujjóot ca suuf sa ngir toroxlu sa kanam borom. waaye julliwaale ay mbaxana ak ay weer ak yooyu dara nekku ci. dara nekku ci. ba ci ay casque yooyu yëpp ko julliwaale. ci siina la bokk ci siina. casque moom des ko war a dindi ndax day mel ni yaa ngi def ñaar yaa ngi julli di dégluwaale leneen di bàyyi waale xel leneen. maanaam daal noppi dañ koo tijji bu fekkee moom ngànt comme déglu woo dara mooy nopp yi dindi ko mën a déglu bu fekkee imaam ay jiite nga mën a déglu li imaam di jàng waaw am na ñun nag àkk nañ ci léeg-léeg da ngay dugg jàkk gis koo xam ne mooy day bëgg di julli ba noppi di dégluwaale ay xibaar ci masalan mooy casque rajo bi du dëñ ci nopp yi te rajo baa ngi wax muy julliwaale loolu moom kenn xamut lu mu niru kii juum ba njëkk sëlmal imaamam defe ne dafa sëlmal mu jaawale rek daal di sëlmal. waaw imaam moom de su ko jiitu ci sëlmal ndax boo njëkkee sëlmal am sa julli yàqu. bu boobaa kon ko luy apaateem. waaw sa julli yàqu mooy moom daa war bu imaam noppi mu julliwaat. ndax imaam moom de su ko jiitu rawatina ci njëkkoo sëlmal. bu dee yeneen jëf yi moom daa am luñ cay teg mooy. am na xadis bu ci ñëw ngir boo jiitoo imaam boo déggee sa bopp dañ koy soppi nangam waaye njëkk a sëlmal imaam moom sa julli day yàqu ndax imaam ci sëlmal ko laa bëggoon a ñëw rek moo war a topp ci sëlmal imaam waaw kay sëlmal gi rek laa bëggoon a leen ndax am na ci ñoo xam ne yenn saa yi
imaam bi taay bu mujj bi day yàgg foofu day mel ne dafay xaw a yàgg. am ñoo xam ne dañuy jékki rek daal di jaawale sëlmal gis ne kenn sëlmalut ñu continué waat seen li koy waral mooy ñàkk a teewlu rek. mooy ñàkk a teewlu mooy yàkkamti sa xel mi nekk ci yeneen yitte ba bàyyi woo xel ni imaam sëlmalagut. kon daal ñaar yi ma gën a leerlu moom bokk na ci muy bi nga njëkk wax léegi muy julli ci kanamu imaam bari na ñu koy def lool. njëkk sëlmal sa imaam yi bari na ko njëkk sëlmal ci imaam kon day yàq julli. kon kooku bu yàqee julleem bu noppee kon li mu war defaat mooy day julliwaat moom bu ñu noppee. daa war a julliwaat. daal di xam ne perte na jullig mbooloo gi moom ñàkk na ko. ndax imaam kenn du ko njëkk sëlmal. am na itam bu may faral di seetlu nit ñi buñ di ñëw fekk la ci sàpp si ngay puusante. yenn saa yi kii dugg ci kanam keneen ñoo ngaa di puusaat kooku dugg puus yooyu ngay puus ndax mayu ñuy nit ñi naan ñaari jéego wala benn jéego wala jotu ci am. waaw xam nga julli sàppe yi nit ñi dañoo xamagul léegi mooy jàkka bu dee jàkka nit ñi buñ duggee rek dañoo war a njëkki ca sàppe su njëkk si ba mu fees. dañoo war a rempli kanam ba mu fees. ku ñëw nekk ci sàppe ñaareel ba mu fees loolu bu ñu ko doon def ñii defar sàppe ci jàkka yi duñ sonn. waaye da ngay gis koo xam ne day ñëw fekk jàkka ji kenn nekk mu toog ci gannaaw te loolu xadis ñëw na ci yonent bi ne bu leen desal seen bopp gannaaw ba yàlla desal leen gannaaw mooy te it am na xadis buy wax yonent bi ne mooy nit ñi buñ xamoon li ci sàppe gu njëkk gi la ci nekk ci ngëneel kon bu jaroon sax ñu loterie ko dinañ ko loterie ngir bëgg kenn ku ne bëgg faa toog waaw. waaye xanaa sàpp bi jiitu moom bi sa imaam dañu soxla borom xam-xam moom. waaw bu dee ñi sës ci imaam moo fi ne léeg-léeg nga dem ci yenn jàkka yi ñu naan la lu tax ñuy bàyyi xel fii fekk gannaaw imaam dañuy taamu ñi am ngëneel. ñu am ngëneel sës ci imaam. nga xam ne bu imaam bi juumee wala imaam soxla leen. am ngëneel borom jikko yu baax yaa ngi ci borom xam-xam yi ñooñu nga xam ne bu imaam juumoon. war a istixlaaf nga xam ne daa am ngànt julli gi mënu ko àggale day arrière rek pousse kenn ci gannaawam léegi nag bu fekkente na nag ñu nekk ci gannaaw imaam doonu ñu borom xam-xam wala doonu ñu borom ngëneel bu poussé kenn te kooku mënta àggale julli gi jafe-jafe day am moo dañuy taamu ñu sës ci imaam nekk borom ngëneel nekk borom xam-xam nga xam ne bu imaam amoon ngànt bu arrière comme pousse rek kooku dana mën a àggale julli gi. kon daal ba ñuy wax teel a fatt ay sàppe. sàppe bi sës si imaam bi taxul ñuy wax. boobu moom borom xam-xam bi lañ fi soxla. waaw boobu moom. waaye yeneen sàpp yëpp mu mënees na koo jiital léegi nga dégg sama classe gi nag nan lu tax ñu bàyyi diw place ak lu tax ñu bàyyi nangam place fekk nag sharia jàngale loolu nag. waaw sharia moom moo jàngale ñu am ngëneel sës ci imaam. jiital borom xam-xam daal da cee baax ne bu juumaan aussi imaam bi amoon ngànt ba ma war a istixlaaf. mooy bu arrière du am jafe-jafe. waaw foofu bu fekkee ñaar maanaam bu imaam poussé ku nit ñi taamuwut boobaa moom nit ñi sariya may neen kenn ku ne mot la sëg julli bopp. yenn saa yi da nga gis ci jàkk nga dugg fi fekk ñett beru fee mel na ñuy ànd ñeneen ñeent jóge beru fee ci loolu tamit mi ngi ëpp ci jàkkay marché yi. waaw mooy li ma la wax rek mooy bu ñu xamoon li ci sàppe bu ñu duggee jàkk foofu amatul àndandoo mooy ñëpp jaam yàlla lañ. ñoo war a dem sàpp si rek sësaloo bu ko defee puusante boobu nga doon wax du am. kenn ku ñëw rek da ngay sës fa sàpp geem rek. sàpp léegi nga dugg jàkk nag fekk sàppe yi yaraax nit ñi nañ taxawee duñ sësaloo ba noppi nit ñëw des ca gannaaw moom dong loolu nag li gën mooy. boo gisee sàpp si yaraax te mu leer na ne bu ñaar ñi àndoo nga dugg fa bul bere yoo nga ci sàppe. ngarlem tànk mu metti moom waajib la wala mustaxab la wala lan la. ngarlem tànk mu metti mi nga xam ne yenn saa am ñoo xam dañ koy def ba da ngay dugg ci tey ji boo génnoon fii xëy na bëriwul sax fii ci suñu jumaay koñ yi. waaw même na ci yenn jàkkaam boo ci duggee da ngay gis ñoo xam dañuy ngarle ba mu ëpp. xam nga julli moom daa war a jekk mooy liñ taamu daal mooy buñ taxawee na tànki sësaloo mag yi sësaloo waaye benn écarte bu boobaa da ngay xañ sax jàkk ji ay place. yenn saa yi ma dégg itam ñu naan jigéen sopp nañ ci moom mu gën a kebal ay tànk bu dee góor sopp nañ mu xaw a ubbi tànk loolu da cee bokk xam nga foofu ba léegi lislaam lay sàmm awra comme góor li muy sol tubéy ma ñaare day am tubéy
mooy bu yaatalee ay tànkam it daraam du feeñ ci awray góor ci oom la tàmbalee bu dee jigéen nag dañuy taamu buy sujjóot mu sësale tànk yi nga xam ne xam nga jigéen sax ay nekk ci gannaaw waaye góor nekk ci gannaawam waaye nga xam ne mu sësale tànk yi ba nga xam ne bu keneen nekkoon ci gannaaw mi du mën a gis dara ci awraam waaw moo tax lépp rek ci lislaam day sàmmaale ba ci awray nit ñi bu ñuy jaamu yàlla léegi ñu ñëw ci njàpp ñuy ñëw ci wàllu bunt bu ñuy wax jàpp ay jëmmi jàpp mooy lan jàpp comme yàlla daa farataal julli ci jaamam te jaam bi buy julli faw mu laab waxoon nañ fee laab gi muy ndox mu sell moo xam ne xet gi melokaan wi caf nga li soppeekuwut loolu man mooy laabal bu dee jàpp bu dee sangu léegi nag bu fekkente ne kiy julli amul tocce lu mag mooy janaba waru ko sangu farata la waru ko mooy mën naa jàpp na ndox mu ñu waxoon moo koy def kon jàpp mooy laabal say cër yi sariya tëral ne yii lañu war a jàppee nga jàpp ko pour julli jàpp nag ci sariya mooy raxas goo xam ne làmboo ay cër yuñ jagleel ci anam goo xam ne day ànd ak yéene ndax alquran moo ñu wax ne bu ñu nammee jublu ci julli nañu raxas sunu xar kanam raxas sunuy loxo ba ci conc yi masa sunu bopp raxas sunuy tànk kon ñeent yooyu alquran tudd bu ci yéene ànde mooy farata yi ak ya ca fuqahaa ya dolli yooya kon mooy cëri njàpp yi boo ànd ak sunan yaag raxas sa loxo yi wacc ci ku jore yeeg galax ndëkk yaag masa nopp yaag yooya ci aju yépp gaaw gaag jonju ga yooye kon loolu mooy jàpp mooy raxas cëri njàpp yi daal ngir dugg ci julli moom jëmmi jàpp farata la wala sunna la wala lu mu doon jàpp daa am ay xeet mais bala ñoo ñëw ci xeet yi mooy ñu xam ne daal jàpp sun mooy daa war a am lu jiitu julli kañ nañ ko yoonal mooy atum juróomeel ma ca gàddaay ga foofa lañ yoonale jàpp alxuraan wàcc ne yaa ayyuhallazina aamanu izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ba aay ba jeex kon foofa lañ yoonalee jàpp nga xam ne alxuraan moo àddu ne bu ngeen jógatee di julli na ngeen jàpp léegi nag jàpp lim nekkee farata ni ko alxuraan tuddee noonu nga xam ne alxuraan moo tudd ne kon jàpp farata la bi njàpp amee it nag nga wax ne dafa am ndox yu ñu war a jàppoo waaw léegi am na ci ndox yoo xam ne bëggoon naa yoo xam ne ñoom dañ ko cité ne yii moom mën na ko bu yu bokkut ak ndox yi ñu jëfandikoo robinet bi comme da ngay gis ñoo xam ne dañ naan ndoxum géej de mënees na cee jàpp ñi naan ndoxum dex ñi naan ndoxum teen ñi naan ndoxum taw yooyu waaw ndox yu xeet ndox yooyu yëpp ndax ndox yooyu yëpp ndox suñu borom yëpp mënees na cee jàpp teen ak dex ak sayaan yooyu yëpp ndox la ndox moomu nag lañ wax ne bu fekkente ne ñetti yi soppeekuwut caf nga li soppeekuwul soppe goo xam ne loolu dëkkut ak ndox mi melokaan wi soppeekuwul xet gi soppeekuwul loolu am maahum taahir ndox mu laab kon daal yow mi nga xam ne yaa bëgg a dem jàpp waaw bul nekk rek ci wetu dex wala wetu géej miinoo dëkk ba nga fii mun ma fa jàpp ndoxum géej doo nga fi am wala ndoxum dex doo nga fi am demal nga tànq ca ndox ma waaw yii ñett yi oustaz wax bu ci nekkul rek mën nga caa jàpp
léegi nag mën nga am ndoxum teen sa kër wala ndoxum robinet sa kër diw toq ci wala vinaigre toq ci yi soppi rek. nga xam ne léegi kon am na la ca toq loola kon day soppi melokaan wala mu soppi xet ga boobaa loola mënatut a jàpp waaye mën naa togg ba léegi ndax la ko soppi lu laab la fekkee ne ndox ma nag sobee ko soppi nag ñaar yi mënatu ci benn mënatut a jàpp mënatut a togg waaw kon sobe baaxul ci ndox. bu loolu amee ba noppi nag jàpp nit ki mën naa jàpp benn jàpp julli ci julli bëri bëri waaye ki am warteefu sangu ji farata. waaw kooku sañti jàpp lu dafa sangu ba noppi. daa war a sangu. sangu gi moo jiitu jàpp gi. kon daal nit ki wërta taayeel war a taayeel ba war a sangu farata. waaw naan waxtu julli dafa jàmp. ndax jàpp li mënta dindi janaba bi. waaw kay loolu laa bëgg nga leeral. li waral sangu gi jàpp mënu ko dindi. sangu nekk mënu dindi. sangu farata googu it bu fekkente ne janaba la mooy farata sangu farata xam nga léeg-léeg ajjuma ñu ne da ngay sangu farata. bokkut ak sangu farata ki janaba ki ami janaba. bu fekkente ne sangu farata gi nga xam ne da nga amee janaba ci biir sangu gi day am jàpp boobaa dana doy bu sangu bi matee te laalaatoo say awra nga dem julli noonu bu la neexee doo jàppaat waaye bu dee ajjuma mooy njàpp li ci sangu bi sunna la kon boo sangoo ajjuma ba noppi boo génnee war a julli fay da ngay jàppaat. kon kii sangu janaba bu ca noppee bu defaatu dara luy toj njàpp mën naa dem jublu ci julli gi. bokkut ak nag ki nga xam ne moom sangu ajjuma lay sangu kooku moom sangu ajjuma boo noppee da ngay jàpp. loolu leer na waaw léegi kii jàpp nag. waaw ndax nim la war a laabe ci ndox mi noonu la war a laabe ci place mi jàpp wala fu ko neex rek mën naa jàpp mu amul jafe-jafe. man na maanaam ndox mi ni muy laabe bu noppee. waaw jëru muy xool place bu laab ak bu laabut moom fu ko neex mën naa jàppoo rek wala demeewut noonu. waaw ndax li gën mooy place bu laab la ñuy jàppee. place bu laab ndax lan boo jàppee place bu am sobe ndox mi mën naa tesaat sa kaw sobe si ñëwaat ci yow. moo tax place bu laab jàpp fu ñuy jàppee place bu laab lay doon. ate kon ñu dugg ci njàpp mi gannaaw léegi xam nañ ndox mi war a jàpp. waaw ak fi ñu war a jàppoo. ak ki jàpp war. waaw xam nañ ñooñu ba noppi. nan lañuy jàppoo. moom ndox la ñuy jàppee. ndox mi mu ñu tudd moom lañu jàppee léegi boo jàppee ndox moom nag ba noppi nag mu leen laab nga nag ci ngay jóg ngir jaamu yàlla jàpp loolu nag lañ la mooy dagan na nit ki julli ci waxtu yu bari bu fekkente ne njàpp la tujut njàpp loolu it lañ la wax ne la am na ngëneel ci njàppin wu mat wu jotal nga xam ne njàpp loolu yént bi daa jàngale woon fu yaatu ne mooy képp koo xam ne jàpp nga njàpp lu mat mooy cër boo raxas rek toq ndox ga ca mujj rek far na bàkkaari cër booba loxo bi la bët bi la nopp yi la tànk yi la kon cër boo ci raxas rek toqi ndox ya mujj ca njàpp loola mooy faxas na bàkkaar yooyu yonent bi wax ci benn xadis ne man tawadda fa axsana al wudua xarajat xataayaahu min jasadihi hatta taxruja min taxti awdaarihi mooy ku jàpp rafetal njàpp ma ñaawteef yam defoon ci yaramam ya nekkoon ci yaramam day génn ba set wecc nim génnee nim setee ci ay weem yonent bi jàngale feneen ci ngëneelal njàpp ba tey ne xanaa duma leen tegtal loo xam ne day far ay ñaawteef day yëkkati ay daraja
saxaaba yi ne ko ah kay yow mi yàlla yónni mu ne isbaaqul wuduuhi ala almakaarihi wa kasratu alxutaa ila almasajidi wa intizaaru salaati ba'da salaat fa zalikum ribaat mooy njàpp lu jot ci bu jafe-jafe amee masalan sedd bu metti teewul nit ki jóg jàpp ci sedd bi ak nelaw yu neex nit ki jóg bàyyi nelaw yu jóg jàpp mooy alal makaari jooju kon njàpp loolu day far ay ñaawteef nit ki bari ay jéego yu muy jéego di dem ca jaame ko ay yàlla day far ay ñaawteef nit ki julli waxtu defaat xelam ci di xaar weneen waxtu yàlla mu julliwaat ko loolu la jotaay boobu day far ay ñaawteef kon loolu bokk na ci nga nii li jàpp kon mu des yoo xam ne ay ci biir la nekk muy kilifa gu nekk ci këram war naa fexe ba ñi mën a jaamu yàlla mën a jàpp mu jàngalee nu ñuy jàppee kon jàpp moom doonu ne booy julli rek nga ko war a def. jàpp bari nay ngëneel mooy jullit bi li gën ci moom fu mu toll taqoo jàpp taqoo set loola lu baax la ci jullit beneen bit baax na ci kaaraange ndax dañuy wax ne li ëpp ci maam heure boo taqoo njàpp mën ngaa mucc seytaane waaye mën ngaa muccit ci njibar nga xam ne saa su nekk mi ngi ànd ak njàpp mën ngaa mucc seytaane mën ngaa mucc ci njibar taw dégg naa itam nga wax ne benn njàpp mën nga ci julli dopp benn waxtu julli waaw benn njàpp bu tëjul mën nga ci julli masalan boo jàppoon tisbaar julli bu tëjul mën nga ci julli takkusaan mën nga ci julli xam nga ñu bari seen jàppal timis ak géege la ñu boole waaw bu fekkee nit koo xam ne la yàlla suturaal na ko amul yenn jàngoro yi mën naa toog diir bu yàgg du soxla boppam ci tuur ndox yooyu bu jàppee jàpp lu mat te deful lu yàq njàpp ci diggante ba nelawu fa nelaw yu metteeg yu mel noonu bu julli takkusaan jotee njàppam yàqu mën naa jóg julliwaat moom du jar mu yeesal jàpp léegi ma bëggoon nag nga jàngal ma ni ñuy jàppoo. waaw jàpp moom comme ni ko tënkee noonu alxuraan bi muy wax ñeenti cër la tudd yonent bi jàngale yonent bi jàngale dolli ci ay cër bi ci njëkk mooy nit ki yéene jàppal farata jàppal julli jaamu yàlla muy jàpp ba ci jiitu mooy raxas sa ñaari loxo ba ci tikku jaro mooy tenq yi fi ñu takk montre yi waaw mooy tenq yi boo noppee galaxndiku boobu ñaari nga koy raxas ñetti yoon ñetti yoon la lépp waaw ñetti yoon mooy cër yi nga raxas ñetti yoon benn dagan na waaye ñetti yoon mooy njàpp lu mat li xam nga am na ñoo xam ne tey bu ñuy jàpp lu mel ne pot lañuy jël di ko jàppoo am ñoo xam ne lu mel ne satal la ñuy jël am ñoo xam ne robinet la ñuy jël waaye kon bu mu ci mën a doon daal yow da nga koy raxas ñetti yoon waaye bu fekkee bi mel ne pot la moom amoo droit yi jël sa loxo di dugal ci biir di raxas nii kay bu pot bi setee bu sa loxo setee avant ngay dugal pot bi mën ngaa dugg di as bu fekkee pot bi yaatu la waaw kay yëkkati gi di lay sonal mooy raxas bu njëkk bi nga dëngal pot bi sotti ci loxo bi raxas loxo ba mu set sañ ngaa jël loxo yi dugal ci biir kon loxo moo njëkk ñetti yoon waaw ok bu noppee ci bu boobaa da lay féete ndeyjoor ngay tax nga aseen ndeyjoor la lay féete ngay aseen ndeyjoor bi waaw boo raxas sa loxo yi ba noppi nag bu ci topp ci ngay galaxndiku waaw galaxndiku boobu damay gis ñoo xam ne dañ naan
bu njëkk bi da ngay guux yàbbi bi ci topp nga dugal sa baaram bi ci topp nga kii wala yooyu daal. bëgg waaw mooy liñ bëgg rek mooy boo galandi ko mooy nga bombaale gémmiñ gi ba taq-taq yi nekk mën a génn waaw. lu waral ñuy seex ndox mi ndax xam nga am na ñoo xam ne tey boo leen seen ñuy jàpp maanaam bu ñu eggee fi ñu def si gémmiñ maanaam day mel ne maanaam lu munta ñàkk la dañuy seex yàbbi mi ñetti yoon duñ ci jot sax teewlu ba xam ndox mi saf naag safut ak yu mel noonu. waaw mooy yàkkam ligi rek mooy yàkkam ligi rek ñoo xam nga nit ñi dañ du am ak dal ci xeeti jaamu yàlla yi mooy jaamu yàlla moom bu fekkee da ngaa jóg ngir jaamu yàlla da nga koy def ci dal. kon léegi foofu ñoom li ñu leen di xamal mooy xam nga am na ñoo xam ne sax yàkkamti wuñ mais dañoo xamut ndax dañuy gis ñu koy def ñu jàpp ne force moom da nga jaar ak yàlla sax gi ngay sax ndox mi. waaw mooy ci nga war a tem ndax ndox mi am na caf nga. kon léegi dañ la ko seexloo ngir sarax ne gi ngay sarax ne ko ci nga war a tem ndax ndox mi am na xet. loolu laa bëgg na nga leerlu ko xam ne bari na mag ñoo xam ne li tax ñu koy def ñoom xamuñu ne dañ laa ñamloo ndox léegi teg gi nga koy teg sa loxo di rax sa loxo yi. waaw war nga xam ndox mi am na couleur wala. waaw kay léegi boo raxasee ba xool ne amul couleur bi soppiku. waaw léegi boo raxas gémmiñ gi nga seex ba xam lu mu saf bu safee pétrole nga xam. bakkan bi booy saraxeku ndax am na xet. nga fóon xam nga am ñoo xam ne da nga gis ñoo ni ñetti yoon rek ba dem seen yoon. ci yàlla loolu de xanaa du farata moom sunna la. waaw yooyu sunna la mooy raxas loxo yi ba ci tenq yeeg. gàllankoor geeg saraxeku geeg fiiru gi. mais l'islam dafa garaaw de. léegi nga soog a ñëw ci xar kanam bi loolu farata la. xam nga l'islam li tax mu garaaw foofu mooy. waaw bu fekkee ne da ngaa wax ci alxuraan ne lu mu wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu izaa qumtum ilaa salaati faghsilu wujuuhakum la wax. waaw bu fekkoon tey jii jëluñu sunna si defoo nga dikk rek tàmbalee sëlmu. waaw mën ngaa bañ a xam cafka bi. am na masaay bi yoo xam ne ñeent yooyu doo nga jàpp def farat def njàpp. waaw na ñeenti la alxuraan tudd. léegi ñii dikk leer la benn bu ci nekk la muy jëriñ. waaw ba ci woote ga ca am ca wam saxo bi ru'uusikum wa arjulakum ja ak wa arjulikum ja ci masque yooyu am nañu ci woote ñoo xam ne nga xam ne ñoom dañoo topp dañoo ataf arjul ci ras nga xam ne kon ñoom dañuy jàpp ne massa bi moom genn wàll ba sat loxo foo ko teg boobu rek massa nga. waaw kay dañ agsi ci massa bi. waaw léegi gam gaa ñu ngi la topp. yow jóge nga ci loxo bi jóge ci gémmiñ gi jóge ci bakkan bi. kon gis nga jóge nga ci couleur bi. ak cafka bi ak melokaan wi. léegi fu ñuy yéenee. xam nga dañuy wax ne ci farata bu njëkk bi mooy inda xas rawa ci foofu la ñuy tàmbalee yéene. waaw waaye nag nit ki bu xasee jël satlaam ne du ci ndox rek. mooy yéene ji dugg na. waaw kay. bu jëlee satlaam du ci ndox rek mooy am na lu mu bëgg a defi loolu mu bëgg a def nag mooy yéene ji dugg na. kon bëgg-bëgg mooy yéene gi doon sax wax ji rek mooy yéene fas naa yéene jàpp. mooy waxtu jul daa jot nga jël sa dem def ci ndox. mooy am nga yéene jàpp. waaw léegi nag foo xaar ñu ne fas yéene ji ci farata bu njëkk muy xasul wàcc bi. boo raxasee sa kanam noo koy raxasee moom fu muy tàmbalee fu muy yem. mooy fi kawar gi saxee ci jëb yi ci kaw. fi karaw gi saxe wala fi karaw gi baaxoo saxe. waaw fi kawar gi baaxoo saxoo. mooy am na ñoo xam nag yàlla dañ nattu seen kawar day ñëw ba ci yéen yi. am ñoo xam ne day dem ba ci digg bopp ba am ñoo xam ne sax far gi amuñu karaw loolu leel la. mooy fi kawar gi baaxoo yem ci kaw. min mën a bati sax di la si mutaat. foofu ngay tàmbalee. raxas léegi nag ba ci keppaale nopp yi ba ci nopp yi laal fii sikkim bi yem. waaw kon daal wëri su ko patamee di laal nopp yi yooyu. xar kanam bi daal kanam gi fi karaw gi baaxoo saxe ba ci ron sikkim bi. waaw ba ci suuf waaw. ci yàlla. kooku mooy raxas kanam nga ñëw dellu si raxasaat. ñetti yoon moom it lañ koy def. ba ci conc yi. ma ne ko ñetti yoon lañ koy def de. waaw ñetti yoon. nga ñëwaat ci loxo ndeyjoor bi raxas ko ba ci conc yi. seen i la mën fexe conc. gis naa itam loxo yooyu. ñoo xam ne benn as bi. dañuy raxas ndeyjoor bi wàccewaale ko nii. waaw gis ñoo xam ne benn bi la ñuy téye raxas ko fi nekk ñetti yoon ndeyjoor bi. ñu door a ñëw ci càmmoñ bi xam nga li ma la wax bu baax. waaw xam naa li nga wax. waaw dañuy asandoo dañuy boole. ndeyjoor bi ak càmmoñ bi ci benn as. waaw kay defaat ko ñaari as. defaat ñetti as muy ñetti as. nag mooy nga raxas ndeyjoor bi ñetti yoon raxas càmmoñ bi ñetti yoon. bi gën mooy nga séparer leen. waaw waaye boo defee ba xanaa du ko yàqal. wàññiwu de noonu la ñett noonu raxas bi matale rek na jóge ci jël ba cooñ ci tooy matale. day ànd ak bomb de wala da koy ki tooyal rek wàññi. waaw day am bomb dal ko moom la foo koy wax dal ko jonj waaye day am jonj
mooy jonj ko ba liñ ci jublu mooy taq-taq yi tilim bi dañ. xam nga dafa am sama classe yi nga xam ne. waaw li nga wax ne dañoo desee respect julli ak yow mel noonu. te gis ci jigéen joo xam ne day diw ba nga xam ne bu laalee day xëpp. waaw maanaam moom day dikk rek daanaka def ko nii rek jàll yoonam. waaw jigéen ñi am na ñoo xam ne sax buñ diwul duñ jàpp. ok am ñoo xam ne buñ xasee diw ba toilette. bëggoon naa nga ñëw moom foofu kenn mën na jàpp la. surtout maa ko ci cëram xanaa ngay ñibbi génn ba sumee quoi. ci lislaam loolu nag ñàkk kii la waaye li gënoon ci ñoom fekkee diw gi amut sobe. ñooy mooy bu ñuy waaj ñu jàpp ba noppi soog a diw. waaw fekkee diw gi amut sobe. mooy ñu jàpp ba noppi soog a diw bu ko defee nag fu leen wax fekk ñu mën a julli. léegi waaw kay léegi bu ñu noppee ci loxo yi. waaw fu ci tege. léegi booba bopp bi ngeen masa. kon am nañ loxo bi ngay raxasatoo ci tikki jëree ñetti yoon am nañ ko laxndiku ñetti yoon. waaw saraxndiku bi tam fi ma fàtte woon a taxaw. waaw da ngay ñot di génne wala nga ñot rek bàyyi mu dem. sarax nag bi da ngay ñot di génnewaat. fiiru da ngay saraxndiku daal di siiru foofu it yonent bi sax daana wax ne mooy mu jotal ba mu des ci ramadaan. sarax mi ko mooy jotal ni ngay ñoddee na àgg ba mu des ci ramadaan ndax bu dee ramadaan mën na laa dog. bu dee weeru koor daal waaw weeru koor bu ëppee mën naa dog. nga di ñëw nag ci loxo yi. boo noppee ci loxo ba ci conco yi. dem ci bopp bi. dem ci bopp bi. foofu bopp bi niñ koy defee moom. foofu da ngay masaa moom it fi kawar ge fi nga doon raxasee xar kanam bi. fi nga yemoon ci jëbi. ngay masaa jëm gannaaw ngay tàmbalee jëm ca ndonga. léegi foofu it gaa yi majaalis yi ñuy jàngale majaalis daanañ ci cax xaw ma aw lépp la xaw ma cax xale yi. naan fan la sunna tegee ci kaw farata. nga xam nga boo tàmbalee jëbi nii. masaa jëm ci ndong gi. loolu mooy farata ji. léegi boo dellusee loolu mooy sunna bi. kon da ngay dem benn yoon ba ca ndonga. muy farata ji. nga tàmbali ca dellusi bi mooy sunna bi tege ci kaw farata. waaw loolu boobu foofu rek nga yem wala nga doolaat beneen continuer. boobu man benn yoon. boo defee nii. delloo dellusi waat. bopp bi benn yoon doy na ci. xam nga am na ñoo xam ne da ngay gis ñuy rax seen bopp ñetti yoon. waaye kon daal li gënoon moom mooy. boo defee ndox mi sa loxo. teg ko fi mu baaxoo karaw gi baaxoo sax jëbi. yóbbu ba ca ndonga. nga dëppaat ba ci jëbi fi nga tàmbalee woon. waaw bopp bi man daal di yem foofu. waaw nga di yeesal ndox mi masaa say nopp. waaw kay foofu itam dama gis ñoo xam ne. dañuy boole ñetti as la ñuy def. waaye ñetti as yëpp nag dañuy boole nopp bi ak bopp bi maanaam bu ñu raxasee nopp bi wàcc waaye nopp bi raxas dañuy bopp boole benn as bi. waaw kay masaa bopp beeg boole ci nopp yi. waaw. waaye li gënoon li ëpp nga neen mooy nga yeesalaat ndox mi. nga séparé leen. waaw boo raxasee bopp bi ba noppi ci. nga laalaat ndox masaa nopp yi. foofu it day laaj li ñuy wax li wolof naan koro mooy baaraam yi dugg ci biir raxasaale ak xam nga nopp ni mu baaxoo bindoo day am ñoo xam ne seen nopp lay lemu foofu it nga fexe ba nopp bi tooy ci li ñuy wax ker nopp gi diggante nopp bi ak bopp bi waaw. ndax ma gis ñoo xam ne. bu ñuy defee ndox ci seen loxo yi ba noppi dañ koy wiccax ba mu set. ñu door a def nii ci seen nopp yi teg dawal. waaw wiccax moom gënut ndax boobaa ñoom loxo yi mooy tooy waaye yóbbaale wut ndox ca nopp ya. waaw wiccax gënut mooy da nga yeesal ndox mi mooy kon noppi daa war a tooy moom it. kon daal da ngaa war a duy loxo yi ak ndox. waaw yóbbu ko ci nopp yi bomb ko. waaw mën naa bañ a fees ba ëpp bay roogalaal waaye mën na loxo yi tooy. wiccax bi daal bokk ci moom. wiccax moom jaru ko. waaw kay jaru ko. léegi ki nga xam ne day masaa bopp bi. def ay rasta. wala mu def ay létt. kooku nu muy dundeek bopp bi. waaw xam nga bu fekkente ne góor moom daa warut léttu. benn góor moom warut léttu. góor moom kawar la war a yor te kawar git fekkee kawar gu sëq la ñu ko yéen bi waxee woon nit bu amee kawar gu sëq na koy toppatoo di ko peñeeg yooyu fekkee yooyu nag mënu ko ci mu wat ko bu dee jigéen it léttu yi na nekk kawar bu dee kawar masaa bi dana doy waaye bu dee lu doonul kawar mooy njàppali du mat. maam seen greffage yooyu noonu. waaw bari na ñoo xam day yàgg ci seen bopp yi duñ ko teggi ba noppi. moo tax lislaam moom njàngaleem am solo lool. ndax jigéen ji moom lim war a xëntoo mooy li muy def na dëppoo li yàlla bëgg
léegi fexee la am kawar gu bëri rek. ndax létt yi nga xam ne moom mënees na ko létt ko mel ne ay maap ay renversé yooyu mënees na ko létt ndax karaw gi rek lay doon. waaw. góor gi bari karaw. waaw daal di jàpp ba noppi. waaw bi mu jàppee timis laata ñu julli gee mu watu. waaw boobaa day jàppaat wala. waaw xam nga li gën mooy moom comme léegi kawar ga dañ na moom mu jàppaat yeesalaan jàpp li mooy li gën mooy jàppaat. ndax comme ci kawar ga la ma saawoon. karaw ga dem na na li gën mooy mu jàppaat saawaat. waaye bu fekkee karaw ga ngi ci moom jëru muy góorgóorlu ci ndox mi yegg ci dara bopp ak yooyu mën naa julli noonu. maanaam bu fekkee karaw gi dafa saq moom jëru nga nekk di góorgóor bu mu yegg ci dara bopp beeg yooyu ndox mi nag karaw gi tooy rek. ma saa ci kaw noonu rek. ok comme karaw gi ci bopp bi la jokk. saa ci kaw noonu rek. léegi bu jógee ci bopp bi ñëw tànk la raxas. tànk yi nu ngi koy raxasee. tànk yi ci bu dee tànku ndeyjoor bi ci baaraam bu gàtt bi lay tàmbali. moom lay njëkkee. tànku ndeyjoor jëm ci baaraamu day ba xalil doxale diggante ay baaraami loxoom ci diggante baaraam yi ba foofu set mu raxas ba ci dajoor bi. maanaam naa xarantee baaraam bi mu raxas ko. mu bàyyi ko xel ndax foofu mën naa am taq-taq te du ci àgg noo mën a jàgg mu raxas ba ci daj ba mu ëmb dajoor bi. daal di yëkkati tànk bi raxas tëstan yi. waaw. bu def ko bu dee bu càmmoñ ba ci baaraamu day bi lay tàmbalee jëm ci bu gàtt ba. nga xam ne foofu amul naan ñaar ak ñett mais na set wi ci rek. waaw na set waaw. kon nag xanaa moom mooy bi amut lim moom tànk bi. jàpp liñ mat. jàpp li foofu la nag mu daj julli gi. loxo gémmiñ bakkan kanam loxo bopp nopp tànk. waaw loolu mooy njàpp li. noonu lañ ko tënkee waaw ci yaay. mu des nag léegi yan xeeti njàpp moom. waaw kay kon daa am njàpp daa amee xeet. waaw ñaata am xeet na njàpp loo xam ne farata la. am na njàpp loo xam ne luñ sopp la. am na njàpp loo xam ne lu dagan la am na njàpp loo xam ne dañ koy tere. waaw léegi bëgg naa nga jël ma ko benn par benn. bi nga njàpp li nga xam ne farata la mooy nit ki jàpp ngir julli moo xam julli farata la moo xam julli coobarew la. naka noonu jàpp ngir wër kaaba ga wala jàpp ngir jàngal xool laal kaamil yëpp jàpp lu war la daa war aji jàpp ji ndax laa tuqbalu salaatu man ahadasa xataa yatawadda la ngeen ci waxoon mooy ku toj daal ku am tojte mooy sëg julli de su ko nangu la dul nga jàpp. wër kaaba gi it moom julleeyam daa laaj laab daa war nit ki am laab ndax yonent bi waxoon na feneen ne atawaafu bil bayti salaatu mooy wër kaaba ga julli la. lu dul ne yàlla dajaa daganal wax xam nga julli moom wax dëgganu ci waaye wër kaaba moom yàlla daganal lañu wax fa mën na tax fii falaa yantiqu illaa bi xayrin loolu du la waxal mooy wër kaaba ga moom julli ñooyam waaye nag yàlla daganal na ci wër kaaba ga wax te daganal ko julli léegi nag kon yonent bi sam ne nag képp kuy wax ci wër kaaba ga boo na ngay wax aw yiw bul wax safaan bu dee kaamil ba laa yamassu ila taahir yàllaa ko laa yamassu ila mutahharuun muy tahaaratul xalbi tahaaratul badan kon julli yooyu daa nekk warteef ak lan wuduul junubi iza arada nawma qabla al xusli mooy ki am janaba daa nekk warteef ci moom masalan nit ki tëdd ci njëlbeen ak tëdd gi mu joteeg soxnaam te mënta sangu ci guddi gi kooku li war ci moom mu jóg jàpp daal tëdd nelaw ba yeewu fajar sangu kon njàpp yooyu mooy njàpp yoo xam ne warteef la ci aji jàpp ci kon ñoom nañu jàppee sax njàpp loolu ne sunna la ndax ñoo ni sunna insaan wax ne maam njàppal nelaw sunna la mooy ku bëgg ku am janaba te bëgg a nelaw na jàpp xadis ñëw na ci anu satam kaana iza araada an yanaama wa huwa junub tawadda aw uddu aw li salaati qabla an yanaam mooy ku yor janaba daal
bëgg nelaw te sangoogoo nga jàpp. loolu mooy njàpp yi nga xam ne warteef la daa warteef mooy lu war nit ki mu def. bu dee njàpp loo xam ne dañ ko sopp mooy julli gu jot nga jàpp. mooy nit ki njàppam tëjut waaye sopp nañ julli gu jot mu jàpp. ñëw ni ci xadiis Abdullah ibn Umar mu wax ne dégg nañu sax mu wax ne man tawadda ala tuhurin kataballaahu lahu bihi ashra xasanaatin. maanaam ku jàpp tusbaar tàkkusaan jot sa njàpp tëjut nga jàppaat suñu borom bindal la fukki tuyaaba. naka noonu nit saxal njàpp saa yu sa njàpp tojee nga dem jàppe luñ sopp la. naka noonu jigéen ji nekk mustahaada nga xam ne baax la gis waaye baax bi fi mu waroon bi mu fa ndax feebar kooku jàpp li muy jàpp luñ sopp la. naka noonu ki am salas nga xam ne feebar da ko dab léeg-léeg mu am lu génn ci tuur ndox gi kooka julli gu jot mu jàpp dañ ko sopp. ndax bu dee salas ak dammul istiaada dañ koy jéggale ñim dal moo tax ñu sopp ñoom ñaar duñ wàññi jàpp mi waaye dañoo sopp ñoom ñaar julli gu jot ñu jàpp. julli gu jot ñu jàpp naka noonu jàpp ngir ay xurabaat mooy looy def ngir bëgg a jege sa borom. jàpp ngir jàngal Qur'an jàpp ngir jàng xadis comme ni Imam Maalik daa wax defee. jàpp ngir toog di tudd yàlla. jàpp ngir toog ñaan sa borom. jàpp ngir toog jàngale xam-xam wala ngay jàng xam-xam. jàpp ngir dem ziyaara ji borom xam-xam wala kilifa ñu baax ñi kilifa diine yi. jàpp ngir jëfi aj yi booy wër kaaba ga yooyu yëpp luñ sopp la. mooy njàpp loo xam ne luñ sopp la. ak lan jàpp ngir ay looy ragal mooy dama bëgg a tukki te li may tukkee ci géej la ma jàpp. dama bëgg a tukki li may tukki oto la ma jàpp. dama bëgg a dugg ci masalan tribunal ma yóbbaale njàpp. dama bëgg a dugg ci marché ma jàpp. dama bëgg nelaw ma jàpp. ngir lan ragal liñ doon wax léegi saytaaneeg ay xeeti ñibar ak xeeti yu bon. kon daal manes naa wax ne njàpp ba tey gàllaaj la. gàllaaj la. gàllaaj yëpp njàpp yooyu dañ koo sopp. bu dee njàppul dagan mooy jàpp ngir lan ngir set walla serlu. masalan nit ki nekk ci jamono weeru koor mu tàng nga bëgg a serlu waale jàpp loolu dagan ma bëgg sa yaram wi féex nga jàpp dagan na. walla nit ki masalan dox ba fënd bëggoon a jàngu li ko wolof di waxee nga far jàpp loolu dagan na. mooy bu dagan bi. waaw mooy jàpp ngir set walla jàpp ngir serlu. waa kay dama déggoon tam nga def ci am jàpp yu araam. waaw mooy nit ki maam luñ tere la dañ ko tere araam dañ ko tere. dañ ko tere mooy nit ki masalan jàpp lu bees. defu ci dara julliwu ci jàngu ci alxuraan wóoru ci kaaba ga ba noppi jàppaat ci kawam. paccax yi daal. waaw mooy kon jàpp li nga jàpp lu mu néew ne war nga julli ñaar raaka bu fekkee waxtu wi du waxtu wi ñu tere julli wala war nga ci jàng alxuraan. kon bareem ndox mi jege daal wur tax foo tourné jàpp. waaw moo tax ñu la jàpp loo xam ne dangaa tegaat jàpp ci kawam te defoo ci diggante bi dara. dañ koy tere kon ku jàpp lu mu néew war ngaa def ci diggante bi luy wane ne njàpp li am mooy julli ñaar raaka ñaan sa borom wala jàngal alxuraan wala tudd yàlla yu mel noonu. léegi ci njàpp
damay dégg ci yenn borom xam-xam yi ñi wax ne soo jàppee ba noppi Oustaz xanaa kilim bi daa sedd. kilim bi xanaa daa sedd. baax na baax na damaa gis ñoo xam ne. buñ jàpp ba noppi. ñaan la boo duggee ci oto wala da nga bu dee góor nga am jigéen ñoo xam ne buñ la riisoo rek si njàppale toj loolu est-ce que yenn na maanaam. waaw xam nga jëmmi laal rek tujul njàpp. jëmmi laal rek tujul njàpp mooy laal gi yow yaa koy jublu ca bànneex te ki ngay laal ñu mën a amee ci moom bànneex loolu mooy lams bi yàq njàpp. kon lams day yàq am fu mu yàq njàpp. waaw lams bi laal gi laal yàq njàpp mooy yow yaa jubloo laal gi te bànneex nga jublu am nga ko ci amoo ko ci te ki nga laal ne mat na kuñ mën a amee bànneex. masalan boo ko defoon ci xale bu ndaw mën a si am bànneex. maanaam daal koo xam ne war nga koo takk wala mën nga koo takk. waaw mooy man mu kàllafe na rek. mu kàllafe na rek waaye jëmmi laal gi rek te jubluwoo ko moom du yàq njàpp ndax bu dee suñu oto yi da ngay jàpp suñu Mbàkke Tuubaa yi nga xam ne moom jaxasoo la da ngay jàpp nag dugg jigéen ñëw toog si pegg waaye boo ci jublul bànneexu sa njàpp du yàqu. maanaam doon sun réew mi Mauritanie bii nag li xew suñu Mbàkke Tuubaa du fa xew moom. Mauritanie moom bu doon moom seen kaar yi yëpp nit ñi. mooy ban bi jigéen ñi toog góor du fa toog. ban bi góor toog jigéen du fa toog. day seen taxi. fii de waxuma la seen Mbàkke Tuubaa yi waaye seen oto yi dem xawma di dëkk yu ndaw ndawaan yii luuma yi. waaw noonu ko wax sax dëkk yi ci biir Tuubaa rek. waaw mooy kaar yooyu riim yi. waaw nga xam ne day am ban digg bi. riim yi lu ma yàkkam moom place kanam du may dugg seen ñetti ban yooyu xalaatuma ko. saa ban yooyu kay ñi ko bañ bëri na. am na ñoo xam ne buñ toogee. daa wóoru sax rawatina Tuubaa gi ne moom def ko dorom bu sëñ moom daa wóoru dara. loolu moom ban yi digg bi sax dañ ko war a dindi nag. waaw moom ñi am kàddu ji dëkk moom baam yi digg moom. dañ ko war a dindi ndax xuufante ba dëgganut. toogin bi jàkkaarloo ba dëgganut. jékkul dara ndax roofuloo dong la roofuloo. léegi ñu ñëw ci beneen. jékkul dara. teem la bàyyi nga dalu mu bi téléphone daa mel ne saa sonn nga nag. wala ma tàngalaat kafe gi. waaw xaar léegi mu ubbee téléphone bi dem taal kafe gi. kon 33 976 09 09 ku am loo bëgg a laaj ci jàpp wala ci julli. laaj yi ñu boole yu tey ak yee jàlloon. def ko bii di ñëw ndax tey comme dañoo jugee ci julli. ma bëggoon ñëw ñu jëwoon ci directement ci njàppali. bu ñu xamee njàppali ak julli li nag door nag laaj yi nga xam ne ñoo desoon nag ñu dikk mottali ko. moo tax kon àjjuma bii di ñëw ci waxtaan wi. waaw kay nga xam ne nag bu dee yeneen laaj yi am na sëñ imam sëñ Mbàkke Abdourahmane am na émission bu jëm ci laaj kese. waaw laaj yi fi jàlloon nag bii di ñëw incha allah bu ñu ko yàlla fekkeloo damaa bëgg bu dikkee tontu laaj rek lay ñëw. saa daa mel ne li ñu cërale woon nag ñu ngi ci fi ñu war a yëkkatee tey boo doon yëkkati tey foo yëkkatee. waaw xanaa Cheikh Abdoulaye sant la jotaay bi sant di nuyu Cheikh Amar ak suñu doom seer. waaw ñu jël kii salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax tur ak fay wootee. waaw tur yi Masay Ndiaye la maa ngi leen di woo fii Touba Kër Ñang. sëñ Masay Ndiaye ñu ngi nuyu waa Touba Kër Mañang Kër Ñang. waaw ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. waaw dama doon laaj rek. ñaari jullit ajjuma. bu la ci benn rakka rawee. ak ci maanaam boo ñëwee tombeek nga xam ne da ngaa ñëw fekk ñu rukkoo ba noppi nga ci jeexeetalu rakk bu mujj bi ndax boo noppee da ngay julli tisbaar wala da ngay. da ngaa war a julli ajjuma noonu ñaar rakkaay. dégg loolu laa doon laaj maa ngi dégg lu baax. sax dégg nga li mu wax. waaw kay muy boo dikkee di julli fekk ñu rawee la benn rakk julli ajjuma. gannaaw rakk ñaare bi gannaaw rukkoo mi fekk nga sijji. waaw buñ la rawee daal di julli googu. léegi boo noppee ajjuma nga julli wala da ngay julli tisbaar. aywa leer na léegi nga yegg fi nga ko war na yëkkatee. waaw xanaa sant yàlla sunu borom rek di sant mboolem ñi teewlu di doog lu ngaan ak borom xam-xam yi kilifa yi ci bu amee jumte
ñu ngi siyaare ñëpp di balaax ñëpp di balaax ñëpp nag di ñaan suñu borom mooy ñu fekkee beneen àjjuma incha allah. nga xam ne daal kon jotaay bi li tax ñu koy def mooy fàttali ñi xamoon ñi xamutut ñi jéem leen a xamal ndax jaamu yàlla moom kenn ku ci nekk da ngaa war a xam ni nga koy defee loo ci xamut nga dem gëstu ko laajtu ko bañ koo làmbatu kon loolu moo tax ñu fi faral di dalal kenn ku ci nekk xam-xamam fa màcc jëm ñuy waxtaan ci wàllu woowu Oustaz mii nag tey xam nañ ko imam la di nekk fii ci jumaay Al Azhar Ndaam waaye it nag di jàngale ci école Al Azhar bi di borom xam-xam ci rawat na ci jëm ci wàllu fiq looloo taxoon tey ma jël ko fii laabire nit ñi ndax bari na ñu bari bëgg nañ waaye xamuñu te léegi nag ku bëgg te xamu it ñi xamle bari nañ boo góorgóorloo di nga xam kon imaam ñu ngi lay sant. waaw kay di la gërëm di la jaajëfal laaj nag jàpp nga ko bu baax kon ñi fi jaar ñëpp ñu ngi leen di nuyu ku ci mel ne sëñ Masey mii di woote Kër Ñang ak Aliou Sow mi woote ca Baxdaat ak suñ mbokk mi woote fee ca Afe ak Baye Bolle may woote ca Gédé ak ku ñuy wax Baye Aliou Samb woote ci Aliya Serigne Daali Ndiaye woote fii ci Ndaam ak suñ mbokk mi génn woote fu ci Daaru Xuddoos ñoom ñooñu ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen muy seen jotaay waxi wolof ngeen jox ak seen mbokk Abdou Lahad Sall suba ak jàmm incha allahu rabbi ci àjjuma ji ci gaaw bi ma fas yéene ñëw ak yéen ci seen jotaay waxi wolof di ci dalal Baye Cheikh Kane Taïf ñu ngi nuyu Baye Sarr Dajang di nuyu ñëpp Baye Assane ka ca Touba ndi liki maa ngi koy nuyu di nuyu Serigne Khalid Mbacke di maam Thierno Birahim Mbacke suñu Omar Diop moom sëñ Moustapha May sant ñëpp gërëm ñëpp yàllaay borom jàmm te am ko te kum ko defal nga am ko yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf